jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb tey nag maa ngi biir Jaxaay ñëw seet si benn xale benn champion démb gis ngeen combat bi nga xamante ni moo amoon di ci jaajëfal Fallou Ndiaye ak staff Ndiaye production nee naa la Fallou Ndiaye numéro 1 bi nga xamante ni moom la ko gars yi di wooyee vraiment liggéey na lu tax nag ci làmb ñu koy wooyee ndax démb gis nga stade bi meloon combat espoir yi neex Boy Diop numéro 2 càkk ngéwël gi ak yeneen combat yi ci jotoon a topp yëpp Mama Lamine numéro 2 Armée 2 yeneen combat espoir yoo xamante ni tey amateur yu mel noonu lañ ciy wër ayca Mama Lamine maa ngi lay nuyu di la ziar. maa lay fay Ndiaga maa lay fay Ndiaga ginnaaw bar bismillah bismillah ni waa ne yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla jësu yonent bi maa ngi sant samay waajur di sant sama Serigne Cheikh Aïdara Mbacke di ñaan yàlla mu yàgg fi waaw di la sant bu baax démb nga amoon combat say mbokk ak say xarit yëpp ñëw topp la ñu ñëw tuuti ci préparation combat parce que da nga jóge woon ci défaite ñëw duggaat ci gox bi nga xamante ni fa nga jëlee woon défaite jël xale bi nga xamante ni dafa gën a ëst génération bi ay gën a ñëw ci wàccaay combat bi waaw combat bi jël naa ko préparé ko comme ñu doon préparé la yeneen lamb waaw bii na raw ci trop parce que xam nga si liñ jógee moo tax quoi waaw si liñ jógee moo tax ñu amaloon gars yi bor waroon ko fay te amaana mën nañ sa dese nañ quoi waaw waaj nañ ànd suñuy mbokk préparé nañ entraîné nañ lépp lu war a def si combat bi nañ ko waaye. mais préparé ak yombul woon de. waaw non ñun ñoo suñu préparation mosul yomb parce que ñun dañuy daj ay coono dañuy teg suñu yaram lu métti quoi loolu la parce que dañuy bëgg bu ñu ñëwee stade avant tout nit ñi xam ne dañuy nangu quoi avant tout waaye. nga jóge ci gox boo xam ne ci nga jëlee woon defar duggaat fa ci biir sa open press. maag ku mel ni Seydina ñu ngi ko doon laaj est-ce que loolu tamit dina yomb est-ce que mënu woon xool beneen gox nga ne noonu fi ma amee woon defet fa laay duggaat pour war fa am victoire fay ko samay supporter. waaw noonu la demee parce que si làmb lañ nekk. te mënoo leen daw quoi mënoo leen daw parce que say adversaire a fa nekk. waaw kon donc nii nii sax mun naa amaat combat ku fi nekkaat. waaw kon donc mën na leen daw loolu la rek xam nga oui. bi nga ñëwee ñu gis beneen changement ci Mama Lamine par rapport ak sa combat bële ñu gis staff woowu Congo. ñu gis mobilisation bu dëgër mel ni combat bi dafa am lu jaaraloon say mbokk ak sa staff ndax ci li nga jógee moo toll noonu wala adversaire bi nga jëloon moo toll noonu. non du question adversaire bi sax du question adversaire parce que maa ngi koy nuyu opération armée di ko ñaanal jàmm di ko masaw di ko xaaw di courage quoi Mama Lamine daan na la Mama Lamine daan la du gàcce quoi du gàcce parce que dama ko war daan ko ay naataangoo la ku ne mën a daan sa morom waaw. instant bi dëgg la gis nga ñun combat bi dañoo jarloon parce que man dama nekk yaakaar te et puis xam nga dama xam li nekk sama ginnaaw te ma nekk bañkat waaw loolu la woon rek xam nga gars yi waaj nañ ko ànd nañ si liggéey ba suñu borom def si ndam quoi maa ngi sant bu baax staff yëpp sama staff bi yëpp maa ngi sant bu baax a baax di sant waaw sama ñoom Zil ba Aliou Mbaye ñoom King Baara Kosu Thier waaw sama kosu ñu doon entraîné salle tamit ñoom Malick Gervé am Daouda Kosu Ngom Ousmane ñoom ñëpp daal maa ngi sant bu baax. oui. muy la am solo mu ngi ñëw ci combat bi nga bi xoolee apte nga sa adversaire at bi sifflé nga ñëwal ci combat bi ci bëri parce que bëri ngeen lu neex ba amateur yi bu jug kontaan. waaw xalaatoon naa loolu nag quoi parce que combat bi ba may bëree ak moom xam nga ñëpp dañoo yaakaaroon ni damay ñëw dox ci kawam jàpp duma daan wala xama ñëw attaque ko xama wala humilier quoi dama ñëw andiloo signature andi ko ci jour combat mais bari suivre dama ko bàyyi làmb ci waaw ñu bëree man ak moom ma aj sama gaar ma aj samay tànk dox jëm ci kaw waaw ñu bëre soo defee ko bi nga xam ne moom moo war a yëkkati ko pour mu war a jël këpp sama tànk ko boobu jugul waaw moo waral réussir nañ ko daal waaw sant yàlla bu baax a baax ndax suñu borom mel ni ci ndam bu baax. mais gis nañ ko mu daw jël la de ñu bëri yaakaar ne yaa ngi ci suuf. waaw doon na jël ma waaw mais man moom dama mën a bëre quoi wallaahi dama mën a bëre Ndiaga. di laay bettu ma loolu bettu ma woon nag quoi xalaatoon naa dina ma jël et puis man maa doon xalaat sax mu jël bu gën a kawee bu gaay di xalaat boobaa te boobaa dañ xam sama njàmbaar fu mu toll. mel ni song doon nga ko entraîné. waaw non pas entraînement sax non man damay bëri sax di bàyyi di bàyyi si suuf quoi di ko bañ a sóoraale. man loolu dama ko mën waaw. mais ci combat bi ñu gis ngeen bëre xeex
ñun reporter yi taxoon foofu bi ngay arrière ñëpp dañ ne Mama Lamine jël na ko dafay reculer mi ngi xool mi ngi reculer ci diggante bi adversaire bi ñoom jël la nga tourné ko moom pàdd ko mu daal est-ce que mën nga leeral foofu parce que am na ñu ne da nga jël coup de en arrière am na ñu ne da nga songoon teg adversaire bi gisoo loo xam nga génn ñi naan da ngaa lotteeku mën nga ñëwoon foofu bu baax a baax a baax lan moo waraloon nga en arrière. waaw non foofu xam nga gars yi maa ngi dégg interview yëpp ñu ngi naan daa jël coup maa ngi dégg ñi naan daa jël coup ñi naan daa sonn non man sonn ma parce que boo xoolee ma armée bañ jàppante moom moo yàbbi président bi man sonn ma waaw moo tax baat bi si lu gis nga à chaque fois boo xoolaatee combat yi maay dox may attaqué waaw ci biir combat bi man dama bëri waale blessure man dama amoon blessure si loxo si épaule ma doon si contact gànc ma def ko rajo ba lépp génn ñu xamal ma sama blessure dama am fracture ma doon ko bëri waale ma laaj leen kañ laa mën a toog pour lii parce que sama combat la mu ñëw ñu ne ma il faut nga toog 1 mois 15 jours bëgguma ko wax promoteur bi bëgguma ko wax sama waa koñ ma toog 5 jours yoo xam dama kaa toog loxo bi xaw a calmé wu may naan ay garab mu xaw a calmé wu tuuti ma commencé entraîner bu ma entraîner nekkaat ci entraînement yi bu loxo bi yënguwaatee ma toogaat waat noonu laa doon préparé combat bi waaw ba mooy dóor nag dama ko dóor ko épicule dama dóor ko épicule ma dóoraat ko épicule léegi troisième coup bi ba muy ñëw dafa fekk moom rocceeku na léegi coup bi dafa demee noonu ci ngelaw léegi ba muy dem dafa ñëwee doole quoi sama loxo bi nag foofu la sumeeku waatee moom sumeeku waatee loo ma tax ma arrière li may arrière yëpp maa ngi defar sama loxo bi waaw mais jëluma coup du cadre damaa kaaw non combat bi kaawuma ci benn yoon jëluma ko benn yoon parce que non kaawuma benn yoon dóor na ma coup nag quoi dama ne dóor na ma coup mais dóor coup boobu noonu c'est man c'est normal ma encaissé ko parce que pour ma jàpp ko il faut ma jël coup am waaw loolu moo tax ma jël coup waaw. mais yow bi ngay arrière moom bi muy ñëw di la song si yaa ngi koy gis ak moom lan la jàpp ni lan looloo tax yow nga arrière. waaw non moom gis na ba ma gis parce que ba ma dóoree boo gisee sama loxo bi dafa mel ni delluwaat ginnaaw waaw gis na may defar loxo yi mu xam ne maa ngi gaañ si loxo moo tax mu daw song ma waaw mais li may song yëpp fekk man maa ngi defar sama loxo bi ba may defar sama loxo bi nag pour loxo bi lii war placé wu war fi muy placé ne foofu la ma dugg songee ba may song na France gisoo ma nekk nii ma lii nii quoi parce que lii ba hôpital ñoo ko joxoon pour ñoo ma ko lii pour ma sol ko affaire bi ba ma commencé sonal ma xam ne ba ma ko téyee gars yi dinañ découragé ak si ma jógee ma simi ko nekk si entraînement yi dama doon dem entraînement sax mais ba ma demee entraînement tànk rek lay liggéey li ma contact ci combat bi sax bëriwul parce que loxo bi quoi affaire waaw te et puis est-ce que li nga def tamit risque nga jël xale bu mel ni Armé 2 tamit di ñëw di bële waale li nga xamante ni tey mooy blessé est-ce que yaa ngi woon sóor tey boo ci ñàkkoon say supporter bu ñu la ko baax non du loolu njàng gis nga man dama nekk bañkat man ku ma daan damay bëgg a fayu dëgg la man dama nekk bañkat quoi dama jógee sama combat ma jógee si mu metti ma trop ma taxaw fu ne damaa juum xam nangu naa ne suñu borom la mais ma taxaw fu ne damaa juum kon donc ba may ñëwaat lu leer moom war a leewaat et puis kutaakut amaat victoire fàttali leen loolu yëpp loolu rek moo nekkoon sama xel. waaw loolu rek moo nekkoon sama xel moo tax kutaakut maanaam xoolu moon sama benn si xoolu moon sama dara instant yii ndam rek laa doon gis man ba may jël combat yi moo ngi tombé ma jógee si damm waaw parce que dama yàq moom waaw dafa tombé même si benn damm sama loxo parce que dama amoon benn agression bu ma yemoon xam nga maa ngi ko waroon jàppale ba léegi ni ma doon dóoree xam nga sama loxo bi ci la damm waaw su ko def baaraam bi te ci biir combat bi démb loxo bi yeewu na ci ba boo xoolee moo ngi nii dafa néewi carrément mais loolu yëpp xam maa ngi ko bëriwaale waxuma kenn dara waaw. mais est-ce que say course yëgoon nañ ni yaa ngi doon bëriwaale bëri. xam nañ ko. xam nañ ko ba tax ñoom dañoo amoon yërmande ci man. li ñuy ñëw combat bi yëpp seen xel dalul parce que ñu ngi xalaat sama blessure bi. ñoom xam nañ samay qualité mais ñu ngi doon sóoraale blessure bi. mais à chaque fois li ma doon def seen nopp mooy xam naa ni may war a bëree sama combat bi. li gën a am solo mooy daan te dinaa ko daan incha allah. loolu laa def seen xel chaque jour. dafa mel ni dañoo gis beneen Mama Lamine parce que sa combat ak Petit Lo ñu bëri doon wax Mama Lamine dafa am malentendu ak staffam ñi naan dafa malentendu ak waa koñom ñi naan Mama Lamine dafa yëg succès dem beru nekk ci feneen di entraîné ñu gis ni bi nga ñëwee ci combat bi dafa mel ni tamit ñàkk encadrement ci biir géew bi parce que gis nañ ñi la daal dogal sées ci combat boobu dogal lu sées par rapport ak sa combat bi. lu waral. non du Cissé man yëguma Cissé yaa ngi gis maa yoo kese ñoo toog fii nii gisoo kenn ko toog fii man yëguma loolu man bu ma xasee bëree pare rek man pare naa si
damay nekkaat samay activité jeex na man dem su guddi rek doxi naa dem su guddi rek génn naa ba ma bëree pare génn naa man awma problème boobu waaw parce que fii suñu borom rek a mën ko waa parce que loo fi jaay rek sa gis nga sa morom boo xam ne am na ko ba toog te da ngay xool gis ko fi mu mujjee kon donc dara jaru fee jaay leen waaw kon donc làmb la woon xam nga ñu bëri ko bu jeex si jàmm après teewul da ngay nekk nit quoi parce que làmb moom ni ma ko jàppee mooy mbubb laa ko def rek bu ma si nekkee nekk naa si bu jeexee jeex na sama ko si dëgg dama amoon na ñoom problème xam nga mais ñoom xam nañ sama jikko xam nañ ni Mama Lamine réewul xam nañ ni Mama Lamine liwul waaw man attendre la woon xam nga benn problème boo xam daal xam nga problème bu ndaw la nekk woon problème bu garaaw quoi waaw nekk woon problème bu garaaw problème boo xam ne bu maanaam bu toog am day leer foofu non mais xam nga non siguma sa njaga wóor a si ndam siguma sa billaahi siguma sa non man bàyyi fa laa wóor a sëñ baax ma billaahi bàyyi fa laa man amu problème boobu sax et puis ku neex a waxal laa quoi parce que li waral ñu xuus ci loolu tey bi ma ñëwee soo kon presse nga nekk xale am lu bootu sa ginnaaw tey kenn du wax jaxaay te tuddoo Mama Lamine numéro 2 kon da lay war ne yow porteur de voix ci réew mi nga rawatina biir jaxaay te sa retour ba nga ñëwee da nga ko marqué kon yow waratoo def erreur yu bari parce que am na xale yoo xamante ni ñu ngi roy ci yow ak soo kon presse si nga woon ni muy bëree ni masha Allah raar na nga def kon presse muy yegg ndax mobilisation bi nga xamante ni moom ngay def naka nga gisee sa mobilisation démb ci sa combat waaw dem gisa man njaga man leen rek moom laay jooy muy jàppale man damay am combat mais sama xel du dal parce que sama xel moo ngi ci maanaam nu gars yi di amee ay car lu tikkee di ñëwee loolu day nekk sama xel ma di ko bëre waa loolu dafa metti wër si ndox damay dem ba isaat sa toog di woote gars yi ana oto yi départ nañu wala ñëw ñu loolu yëpp mooy nekk sama xel wallaahi loolu ku ma si jàppale barki maam Seydou Fall ñu gis mbër ku ma si jàppale lépp lu gars yi di jooy ma ni ko sama koñ parce que jom bi mu ngi fi fulla mu ngi fi fayda mu ngi fi waaw te gëm-gëm bi mooy fi ak Sëñ Bàmba. mais est-ce que dañu lay jàppale tamit démarche yooyu tamit yaa ngi fi parce que tamit jàppale tamit mais ci say wayu tànk maanaam sa waa koñ comme ni nga koy njëkkee yow nga jug personnel ak sa staff def démarche yi ci autorité yi nekk biir Jaxaay ñu xam ni mënu ñoo am lu Cheikh man xam laa gëm njaga gis nga li nga bokk ak li nga bokk rox ak la si woo waaw man du mosuma génn ne maa ngi bëri ji naan feren laa dëkk xam nga fi waxee saa yi ma génn dama naan Kër Masar Jaxaay laa dëkk du dëgg kon donc maanaam nit ki man dama gëm ni maanaam bu fekkee da nga ne maanaam gëm nga deretu maanaam sa gox maanaam sa picc sax buy génn di bëri ji sax war nga see mën a teg loxo man loolu laa gëm waaw mais pas ngay xaar nit ki dafa war a ñëw si man ma jàppale ko wala genre yooyu dëgg la Sénégal noonu la baaxoo quoi mais man gëwuma loolu war a Sëriñ Tuubaa man gëwuma loolu kuy bëri yaay bëri waaw comme jour boobu yaa war a bëri yaa war a nekk mbër ñu gis tamit sa rakk yi sa morom yi sa mag yi ñëpp ku ñëw dooleel la vraiment bépp mbër bu nekkoon biir Jaxaay rek gis naa ko sa même bu am na ñoo xam tamit doo nañ sa làmb déggoo boobu dafa mel ay jamono amoon Jaxaay mais léegi gis naa ko biir Jaxaay dafa am waxtaan bu leen waxtaan yéen seen biir moo waral ñu demee wala mag ñi ñoo waxtaan ba nas ko waaw Jaxaay benn bopp la kenn mën koo xam ne ñun ñëpp dañuy demalante mais man sama jëm boobu man ñëpp laa yéen a jàmm man ñëpp samay waay lañ man ni da ngay am bës sa waxoo ma ko wala nga def open presse waxoo ma ko ma demal la man noonu laay dundee ak ñoom booy yi am na si booy yi ku si am combat bu ñu nee suba la lamb ji sa kër lay fanaan ngir dooleel la parce que maam Serap Fall loolu laay dund ak ñoom moo war a maanaam yooyu xam nga gars yi dañu gis ne mais teewul dañ koy dund quoi ñun noonu la ñuy dundee quoi noonu la ñuy àndee. ñun ñëpp benn boobu la boo ñu fekkee ñu toog mënoo xam kii mooy diw wala kii mooy diw te loolu moo wax loolu mooy dëgg ku xewlu yaay mbër bi waaw noonu la demee bu dara amul nii benn mbër amul waaw noonu la ñuy dundee quoi. en tout cas muy am solo di wax ak autorité Jaxaay yi nañ ñëw gën a jàppale mbëru Jaxaay yi di jàppale Mama Lamine ak bépp mbër bu fi nekk ndax tey saa booy bëri ji dañ naan Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay buñ wax bu Géejawaay buñ wax bu Pikine bu Jaxaay la ñu wax kon saa booy bëri couleur Jaxaay moom ngay défendre parce que am na ku ma ne li nga yor ci mbooloo ticket yi ñu yor pour jox ko xale yi du ko mate li ngay li bàyyi ci kër ga sax moo ëpp lii dem esa dëgg la ñàkk jàppale wallaahi dëgg la dafa mel ni buñ la jàppale lu jëm ci wàllu ticket lu jëm ci wàllu kaar lu jëm ci wàllu tiset casquette
loolu rek sans autant que ñu jox la xaalis daf lay dooleel ba tax boo ñëwee arène nationale lu waaye duy nga duy la ca des. wallaahi dëgg la ak Serigne Touba Mbacke man bu ma amoon jàppale. wallaahi azim ku ma tëgg doo sooto ak Serigne Touba Mbacke parce que man damay nangoo sonn sama làmb te mbër laa barke alxuraanu karim man mbër laa waaw ma balaa maa kenn di wax mbër laa man sama jëm boobu xam naa ne mbër laa billaa walaay taalaay tey jàmbaar la ku ma jàppale jàmbaar waaw bu desee lu cadre jom rek fu laa fayda mooy dara am naa ko kon donc maay woo gars yi ñëw teg ma loxo jàppale ma waaw bu ma jàppalee barki maam Seera Fall drapeau jaxaay dina yóbbu sori insha allah rabbi. am na solo ginnaaw loolu nga daan armé de adversaire sa lamb ubbeeku la ñam. non man na du ma tudd nit. mais adversaire yaa ngi fi ma du ma tëkku mbër wallaahi du ma tëkku. bu xamee adversaire am day neex a wutal combat. non man làmb xam nañ sama adversaire combat bii nii maanaam dama. waaw non combat bi xam nga armé maanaam daan naa ko pare du ma nekk di ko saltel wala ay genre yooyu quoi mais yàgg naa ko wax quoi yàgg naa wax fii di sama place daanu moo ma dugal fii waaw foofu nekk woon sama place quoi daanu moo ma dugal foofu waaw kon donc noonu la demee quoi samay làmb nag xam samay làmb amateurs yi xam nañ ko promoteurs yi xam nañ ko waaw ku si ñooñu waxtaan yow boo yaa ngi dégg boo ma joxee adversaire bi tax ñu ne adversaire ma bëri leen incha allah rabbi. ki daan ñagas su ma jumul Hercule la lu bëri spécial loolu de sa combat spécial la ndax dama ne Fallou Ndiaye dafa jël 5 grands combats boole ko ci journée bi diggante Mama Lamine numéro 2 ak Hercule tamit bi nga daanee mu daan amateur yi tamit gis nañu loolu combat. waaw loolu amateur yi ko wax. amateur yi ñoo ko bëgg. dama gis naa ne combat la parce que yéen ñaar tamit ay génération bi. waaw wax nga amateur yi ko wax quoi. bu fekkee ñëwante ngeen. waxuma dara non man moom bu dee cadre ragal moom Mama Lamine amul lu bay ragal ci àddunaam. Mama Lamine moom bu dee cadre ragal lekk non man dof laa yow. wóoru sëñ Bamba. mais c'est xam nga Hercule ni mu bëri ñagas ñagas dafa ñëw di mbapat mu dóor ko ba ñagas perte réseau mu jàpp ko daal. si ñun bu ñu bëggee combat amateur bëgg ko yow boo ko bëggee du nekk risque si yow. non risque lan man sama combat bi damay xeex. man sama combat bi damay xeex wóor na yàlla. sama combat bi damay xeex damay bëre. waaw. mais est-ce que bëgg nga combat man bañ waaye yow doo ma bàyyi man doo ma xoolal waaye wala bu la nee jox waaye man lu gën a tàng gën a metti moom laa bëgg. parce que Fallou Ndiaye mi ngi ciy déglu dañuy seetaan te nee na dañ jukki waat ci xale yi taxawalaat beneen journée mais sa diggante ak Hercule moom dafa nekk combat boo xam journée yi muy tëggaat wala ci yeneen yi promoteur dañoo bëgg gars yi taxawal affiche boobu. damay la man lu gën a tàng laa gën a metti moom laa bëgg. muy boobu que muy yeneen yi ko gën a tàng. muy yeneen yi ko gën a tàng. sëñ Bamba. waaye waaye làmb la ma dee waaw man daal maa ngi ci làmb maa ngi ci làmb. waaw man moom maa ngi ci làmb quoi maa ngi ci làmb waaw waaw bilaahi. ku ma làmb boole pare naa pour bëre ak moom. bilaahi. en tout cas wax ci leer na. que muy caatu ji woon. que muy yeneen adversaire tamit Mama Lamine numéro 2. pare na pour bëre moom yaakaar naa ni bu ñu ñëwee waxtaan ak yow waxtaan bi mën na bañ a yàgg. bu ñu seetee staff bi. wax nga moom. en tout cas dañ lay jaajëfal ndax tey nga bëree xëy suba am blessure boo xam ne yaa ngi koy sooxaale. te mooy ñu opportunité ñu mën a toog waxtaan ak yow. parce que dafay nekk loo xam ne lu am solo la. dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek jaajëfal supporter yi. waxtaan ak ñoom. aussi tamit gars yi tamit nee nañ da nga jël combat boo xamante ni combat jàng la woon nga jógee ci am ndam tamit jaaru na tamit nga mën a sant ak gërëm kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. di la wax ne tamit jël nga risque bëre am blessure dem bëre waale ko am ndam tamit xale yi ko nangoo def bariwul parce que mbër mu am jom doon jàmbaar am lu nekk sa ginnaaw nga ne tey damay dem jëli ndam di indi ko moo waral nga bëre waale ko loolu tamit dañ la ciy jàng encouragé bu baax parce que tey boo bëre woon tamit day nekk loo xam ne mën nañu waaye journée bi waaye gàcce nga xam ne nga ñëwee bëre am ci kon ñu bàyyi ko waaw Ndiaye avant tout yow maa lay sant bu baax di la gërëm waaw di la ñaanal jàmm di la wax ni xam sa lii yàlla doon ay télé waaw sa lii dina ñaanal yàlla doon ay télé waaw di la ñaanal bu baax a baax xam nga yokk ba yëg ko si barke at bu bees bi si barke li bu bees bi ñuy dugg waaw di wax ni maa ngi sant ñëpp xam nga di sant waa Jaxaay Bale 11 bi ma fi yaa gerte gi sama booy yëpp daw ko jagataay waaw ñëpp maa ngi leen di bëgg bu baax a baax di sant ñëpp ñu ma jàppale ci combat bi waaw ñoom El Hadj ñoom Omar Tine waaw ñoom Omar bu ma limee daal damay jum daal Père Kamou waaw Ibrahima Diop koy production xaalis bu bëri la may maa ngi koy sant bu baax waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm
ak Serigne Touba Mbacke di sant ñëpp waaw. maa ngi sant ñëpp ñu ma lii billaahi. borom yére bi kan kii suñu ay dara la bàyyi mu karam suñu ay dara la mooy sama sëriñ ak Serigne Touba Mbacke borom baax nitu yàlla dëgg nit koo xam ne maanaam si lu am njariñ rek lay digal waaw di ko sant bu baax a baax ni ko oyof ni koo xam ne loo oyof boo ko woowee moom moo la décorosé boo ko envoyé message WhatsApp moo lay tontu lépp moo koy defal boobu waaw ak kilifa bi mu doon oyof kon donc ñun mënuñu leen loolu xam nga mënuñoo mel ni moom mais di jëfe ay ndigalam moytu ay tereem waaw di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fii loolu Mbacke balaay sax waaw Ndiaye kaw om fayam mooy numéro ko om fayam da wóor na Serigne Touba Mbacke ak Baye Galas tamit maa ngi koy nuyu bu baax Baye Galas maa ngi koy nuyu bu baax di ko wax ne gis naa ñaar ak seen ñoom Maxu Ma Abdou xam nga Ma Mbaye Canada waaw gaa yëpp sëñ Fallou Mara waaw sëñ Fallou menn Mara sëñ Fallou maa ngi koy sant bu baax di sant ñëpp ñu ma ñaar bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm promoteur bi moom Fallou aw mu fayam borom ba ko dama ko ñaar jàmm rek laa ko ñaar ak Serigne Bamba. jërëjëf Mama Lamine. ay Ndiaye. ayca kontaan nañ ci moom Mama Lamine numéro 2 di jaajëfal Fallou Ndiaye production wax dëgg yàlla promoteur des espoirs la numéro 2 saa yu tëggee ñu ne boobu na sponsor yi gën a ñëw ci journée bi ndax dafay am promotion dafa am visibilité li may faral di wax journée Fallou Ndiaye loolu pour la yéexati ñàkk la ndax lépp loo bëgg ci wàllu spectacle chorégraphie ambiance da nga koy gis ci journée Fallou Ndiaye kon gars yi jërëjëf ak Jàmbaarloo TV Jage Star tey Mama Lamine la suba ngeen xaar ñu ak keneen jërëjëf.